mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci àjjuma gi di leen ziar di fas yéene di ak yéen ci xibaaru météo yi li ciy gën a fes mooy tàngaay bi fan yi dégg nañ ko bu baax surtout côté Fuuta bi ba Ndar ba Podor ba Matam foofu tàngaay bi yokku na bu baax fan yi ak li ñuy séntu ci weekend bi parce que ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ko ci bëccëg gi mais loolu terewul ba tey guddi gi xaw naa wàññeeku tuuti ci tàngaay parce que guddi gi ni mu daan tàngee maanaam guusaay boobu ñu doon yëg wàññeeku na bu baax donte ne tàngaay bi sax wàññeeku mais guusaay bi moo wàññeeku ndaxte ligne bi nga xam day mandargaal taw bi mi ngi wàcc bu baax ci côté Nioro jàpp tuuti ci côté Koungheul loolu mooy wane ni bët gànnaar bi digg réew mi du ci bëri maanaam nawet bi mën nañu jàpp ni jeex na di gën a fës nag ci nataal niir ci Afrique sowu jant bu ñu ko xoolee ay niir am nañ ko mais niir yoo xam ne niir yu xaw a yem la nëbul jant bi naam parce que lu ci bëri leeraay bu fës dañuy am ci bëccëg gi yëpp ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xaar mooy tàngaay boo xam ne nañ ko am ci guddi gi ndax na ñaar fukki degré ñett la ñuy am fële ca Podor ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko lu mel ni Ndakaaru Fatick Kaolack Diourbel ba Kaffrine ba Bakel foofu ñaar fukki degré juróom-ñaar la ñuy am ñaar fukki degré juróom ñu am ko diggante Thiès ak Louga bu ñu nee ba côté Casamance ba ñaar fukki juróom ñi mooy gën a fës ba Kolda mu am ñaar fukki degré juróom benn bu ñu nee ba diggante Tambacounda ak Kédougou foofu ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am ak asamaan soo xam dina leer ci guddi gi bu ñu demee ba ci samedi bi nag ñu xool lu ñuy xaar tekkaaral boobu la ñuy xaar parce que nawet bi daanaka jeex na lu ci bëri asamaan su leer la ñu am ak jant boo xam ne na fenk bu baax du tere ba tey tàngaay bi na xaw a yem tuuti diggante Ndakaaru ak Mbuur foofu fanweer degré ak ñeent ak fanweer degré ak ñett la ñuy am fanweer degré juróom benn ñu am ko diggante Thiès Pire Ngaye ba côté Tivaouane bu ñu demee ba côté Ziguinchor tamit fanweer degré ak ñett la ñuy am ak côté bu ñu demee ba ci Kaffrine ñii bi foofu ñeent fukki degré la ñuy am foofu na xaw a tàng tuut mooy gën a tàng sax Pire parce que Pire na am fanweer degré juróom benn ñii bi nan am ñeent fukki degré mais nag dinañ gis bu ko gën a tàng parce que bu ñu demee ba ci fële ci Louga na am ñeent fukki degré ñeent fukki degré ñett ñu am ko Linguère ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Podor ak Matam ak Bakel foofu tàngaay bi dina fës lool ci bëccëg bi bu ñu demee ba ci diggante Tambacounda ak Bakel foofu ak Kédougou foofu fanweer degré ak juróom ñett la ñuy am mbokk yi comme ni ñu koy defee par àjjuma dañuy def ab taxaw seetlu xool taw yi bu ñu demee ba ci ñaar fukki fan ak juróom benn ba ñaar fukki degré juróom ñaar ci weeru octobre taw yi nu muy demee taw yi boo la xoolee maanaam carte bi day mandarga taw yi def ci daynu millimètre ci vert bi mooy mandarga taw yi foofu am nañ fa doole bu ñu ko méngaleeg nawet bu diggu doomu xaw bu weex bi mooy nawet boo xam xaw a yem naa yemamaay bu xaw a mboq kii bi mu tudd chocolat bi mooy mandarga nawet boo xam xaw naa néewal tuuti bu ñu ko xoolee donc diggante Ndar Louga ba côté Podor foofu nawet bi xaw na fa am doole parce que taw yu am doole lañu am yu takku mais bu ñu xoolee diggante Podor Koungheul foofu nawet bi xaw na fa yées du tuuti maanaam du yées bu xam sax fës na bu baax mais la ñaan am xaw naa wàññeeku li ci des nag li carte bu xonq bu weex bi nawet bu diggu doom la ñu am ci Sénégal des na Ranérou foofu xaw naa fa am doole tuuti donc bu ñu fàttalikoo li ñu joxoon ci prévision saisonnière ci tàmbali bi maanaam mois d'avril dañu woon nawet bi dina am doole ba xaw a yem surtout ci côté sowu réew mi bu ñu demee ba ci penku réew mi foofu nawet bi day normal donc loolu day dëggal tuuti prévision yi nga xam joxoon nañ ko parce que boo leen xoolee maanaam penku sowu réew mi yëpp nawet bi foofu xaw na fa am doole parce que amoon nañu ay gox-goxaan yoo xam amoon nañu ay téeméeri millimètres par bis ak lu tegal loolu moo waral doole boobu mu fës dool ci côté sowu réew mi bu ñu demee ba ci penku réew mi nag nawet bi xaw a yemamaay la ñu am comme ni ñu ko waxee woon bu ñu dégagé tuuti lu mel ni Koungheul foofu xaw naa néew mais li ci des yëpp nawet bu yemamaay la ñu am mais nawet bu yemamaay ak bu am doole yëpp li ci gën a am solo mooy na mu tawee parce que boo la xoolee ren na mu tawee na nekk na lu mucc ayib mois de juillet moo xaw a néewal tuuti mais li ci des yëpp taw bi maanaam dem nañ ci anam bu doy bu baax boo xam ni am nañ yaakaar ci rendement yi donc mbokk yi loolu lañu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay informations yu ñu gën a ràññeele ñu ngi leen dox di day ba suba ak jàmm wasalaam